بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبيه وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi ginnaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo muy kitaabu tawxid, mu di téere woo xamante ni comme niñ ko xamee ki ko taalif di kamfore l'islam boobe Muhammad ibn Abdul Wahhab, yàlla na ko yàlla yaram da ko taalifoon ngir leeral ca ndeslaayu diine gi muy wéetal gi ñu war a wéetal borom bi subhaana ci mboolem seen jaamu yi nga xamante ni ñu ko koy jaamoo moom borom bi subhaana. yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt ba tolloo woon nag bunt yi nga xamante ni moom la ubbi moom Ibn Abdul Wahhab, yàlla na ko yàlla yërëm, di ci jàngale rek la ñëw ca alquran ak sunna si yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, di dellu ci ñay jël lii di xewlu bi yàlla ko mag googee di taw bi di ko delloo ci biddew yi, imma ñu jàpp ne biddew yooyu ñoom ñooy wàcce taw gi ñoom seen jëmmu bopp, wa imma ñu jàpp ne biddew yooyu sabab lañu ci wàcc gi nga xamante ne taw gi dina ko wàcc. loole nag rotaloon na ci moom aaya gi mu tibbee ci alquranul karim ak xadis, loole romboon na, xanaa ñu fas yéene rek di des ci bunt bi ñu mottali ko, ñu ñaan borom bi subhaana mu may ñu tawfiq be lépp luñ ciy wax mu nekk lu dëppook alquran ak sunna, nekk lu wér, waaye di ko ñaan moom borom bi subhaana ci turam yu màgg yeeg melokaanam yu teddi lépp lu fiy jóg ci kàddu mu nekk yàlla rek moo tax mu jóg, may ñu ixlaas ak sellal wax jeek jëf ci. tafadal ya walad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الاستسقاء بالأنواع. وبعد كلام قال رحمه الله: ولهما من حديث ابن عباس رضي الله عنهما معناه، وفيه قال بعضهم: لقد صدق نوء كذا وكذا، فأنزل الله هذه الآية: فلا أقسم بمواقع النجوم إلى قوله تكذبون. mbokk jullit wi de lii etanit borom téere bi da ko rotal ci bunt wi de muy wax nag mu ne walahuma, mu ne ñoom ñaar génnee nañu, ñoom ñaar nañu mu namm ci albuxaari wa muslim, waaye nag wax jooju mu wax moom Ibn Abdul Wahhab fii yàlla na ko yàlla yaram aw ñumte la, ndax nag lii di wax Ibn Abbas bi doo ko fekk ci buxaari, danga ko fekk ci muslim, kon boog laalewul ak téere buxaari, muslim moo ko génne, kon boobe loole mu ne walahuma ñoom ñaar génnee nañu mu namm ci albuxaari ak muslim, loole ñumte la ca moom. mu ne nag min xadiisi Ibn Abbas, muy waxub Ibn Abbas, maanaahu, mu ne maanaahu, loole mu ne maanaahu, mu ne xadis bi weesu woon mooy xadisu Zayd ibn Khalid radiyallahu anhu. Ibn Abbas wax na beneen wax goo xamante ni gu dëppog googe ci maana, wax na beneen wax, solo na beneen mbir moo xamante ni dëppog nag maana xadis bi romboon nekkoon bindum démb bi
te Khalid ibn Zayd ibn Khalid daal di koy nettali jëlee ko ci yonent bi mbokku julit wi bu ñu delloo ci téere Muslim muy Sahih Muslim te fay fekk Ibn Abbas radiyallahu taala anhu di wax mu ne Muslim di wax mu ne qaala Ibn Abbas nee na mutira annas ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi de ci jamono yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi dafa tawoon ci ñoom mooy ni dafa taw gi dafa wàcc ci ñoom naam fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ni asbaha min annaasi shaakirun wa minhum kaafirun mu ne nit ñi de xëy nañu ñenn ñi sant ñenn ñi daal di weddi mooy daal di fakk jëf qaalu haadi rahmatullahi mu ne nee nañu lii de xéewalu bi yàlla la dina ñëw ci kanam taxaw ci baat yi wa qaala baaduhum ñenn ca ñoom ne laqad sadaqa naw kada wa kada ca dëgg-dëgg de ñu ngi giñ ni biddew sangam ak sangam wax na dëgg qaala fa nazalat hadi l aya mu ne ci loole ci la lay ji wàcc fala uqsimu bi mawaqi nujum fa yàlla di waatee dina ñëw ci kalam loole lu muy tekki xatta balaga ba mu yem wa tajcaluuna rizqakum annakum tukadibun ba mu yegg ca fa yàlla di waxee loole naam mbokku julit wi le bu ñu taxawee ci lii Ibn Abbas wax ñu taxaw ci yax waxu Ibn Abbas dafay wax ni mutirna ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy nazala alayna almatar ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci jamono yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi taw dafa mos a sóob ci suñu kaw wala boog yoon naam ci suñu kaw mu ne ca loolee nag ba loolee amee fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne salawatu rabbi wa salaamu alayhi asbaha min annaasi shaakirun nit ñi de xëy nañu am ca ñoom kuy sant wala boog am ca ñoom ñuy sant mooy am ci ñoom ñuy sant borom bi subhaanahu wa taala ci lan ci taw googee mu wàcce ci ñoom am ca ñoom ñu sant seen borom subhaanahu wa taala ci gëm gi ñu gëm naam nangu gi ñu nangu ni taw googe ci yàlla la jóge am ñu sant yàlla subhaanahu wa taala ci lan ci askanele delloo taw googe ci seen borom subhaanahu wa taala am ci ñoom ñu sant seen borom ci lan gërëm ko moom bàkk ko ci wàccee googe mu wàcce ci ñoom taw googe mu ne wa minhum kaafir waaye nag am nañ ca ñoom ña weddi mooy ñu weddi boobe xewal naam weddi boobe xewal ci lan ci askanele ko lan leneen lu dul yàlla leneen loolee nag dina ñëw ci xadiis yi mooy lan leneen loole dina ñëw ci karam tuuti bu soobee borom bi mooy lan qaalu muy wax nag ku nekk ci ñoom ña sant lan la ñu wax ba ñu dëkkal leen ca ni ñoom ñu ngi sant seen borom waaye it muy wax ña fakk boobee xewal ña weddi boobee xewal lan la ñu wax ba ñu askale ne ñoom dañoo weddi boobee xewal mu ne qaalu mooy ne ña sant nee nañu haadi rahmatullahi mu ne lii de yërmande yàlla la mooy ni taw wii nekkul lenn lu dul yërmande goo xamante ni yàlla yërëm na ko ay midaafonam taw gi yërmande la mbokku jullit ñi ñëw na ci alquran ci ay barab yàlla tuddee lii di taw yërmande comme ñii nu ñu waxee ni haadi rahmatullahi lii de yërmande yàlla la muy taw googe ñu nam ci taw googe ñëw na ci ay barab ci alquranul karim yàlla subhanahu wa taala di tuddee lii di taw bi naam yërmande yàlla mooy wax ci suratul araf wa huwa alladi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi mu ne moom borom bi moom mooy yónni naam mooy yónni ngelaw yi bushran bayna yaday rahmatihi ñu nekk nag xabaar gu neex goo xamante ni da koy teg ci kalamu yërmandeem googe borom xam-xami ñu ne mooy taw gi kon boog taw yërmande la te taw nag nekk gi mu nekk yërmande jarul wax ju bari ñun ñëpp xam nañ ko ndax la cay gëstee ko di ci juddu ci ay xewal yoo xamante ni ñenn mi ndaafonam yi muy nit ñi ak
bàyyi ma yeeg ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mën naam sax xel dabu leen kon boog lii lu muy tekki mbokku jullit bi mooy askanale xewal yi delloo xewal yi nga xamante ni jaam bi mu ngi koy dund jaam bi mu ngi ciy daj delloo ko ci yàlla loolee sukkur la loolee sant yàlla la xewal gi nga xamante ni yaa koy am yamul rek ci taw doom alal poste ak wér-gu-yaram xam-xam ak leneen xewal yëpp daal delloo ko ci yàlla ne xewal gi de xewalu bu yàlla la mu ngi bàyyi ko ci yàlla naam loole sant bi yàlla la naam da ci dugg it mooy d'accord ni xewal gi yàlla sa biir xol nga fas ni lii ci yàlla la jóge loolu sant yàlla la mu teg ñu bari tey ji mbokk jullit ñi ñu bare da ngay gis ñoo xamante ni am nañu ay place ak pont ay kii ne yéeg ci yéene ne lii de sama mérite la lii sama mérite la mooy loolu ñu tuddee méritocratie waaw nit ñi dañoo beew léegi ñu bare ñi ay politiciens lañu ñi nekk ci ay poste ñi ay nangam ak sangam ñi nekk ay directeur général ñi nekk nangam ak sangam bu ñuy wax da ngay gis ni dañoo guux àdduna gi naam yaa xal islam dañoo guux àdduna gi dañuy ne wi naam nax rëy lii samay mérite la fi ma yegg samay mérite la yaa xal islam ban mérite nga am ba nga nekkee sa nekk loo xamante ni dañ la ëmb sa biiru way jur woo jigéen ban mérite nga am xel bi nga am kan moo la ko may doole gi nga am kan moo la ko may naam kan moo la mën a kan moo la xamal yoon wi boo ci xuusee nangam ak sangam di nga ko ñu mën a am ci njariñ kan moo la teg ci yoon woowee naam jéego yi nga dox ci yoon woowee kan moo la ko teg moo tax Ibnul Qayyim bokk jullit bi day wax ci benn téeréem bu ñu tuddee tariqul hijratayni ca tàmbali gi wala boog ca tàmbali gi muy wax ci tur yàlla boobu huwa al awwalu wal axiru muy wax ni tur yooyu boo ko bàyyee xel jox ko ak xam di nga xam ni naam di nga delloo mbir mi ndax yàlla mooy al awwal balaa sabab yii balaa xel googe ngay wax muus gi ngay wax doole gi ma am nangam ak sangam googe allahu huwa al awwal yooyu fan la nekkoon te yooyu yëpp nag tadmaxilu wa tatalaasha wa tadhabu wallahi walan tabqa te yooyu yëpp ngay wax noonu day mujj jeex li fi des rek al axir mu yàlla subhanahu wa taala kon boog nit ñi nañuy delloo mbir yi xewal yu ñu am loo am moo xam nag ci fànn gu mënti doon ci wubbeeku ci xewal delloo ko sa borom subhanahu wa taala xam ni bu nekku woon yàlla moo la xewale loole doo ci doj te nag boo xoolee yow loo woote woo muus am xel mën a mokkal am kattan am nangam ak sangam loo woote juddoo ci kër sangam di nga fekk koo xamante ni ëppale na la ko te amul li nga am ëppale na la loolee wala naam koo xamante ni yaag moom yéen bokkul ndey ak baay naam yaroo fi nga yaroo la yaroo te amul loole mu wan la ni loole xewalu yàlla la mahda rahma min allahi jalla wa ala nekkul lu dul yërmande yàlla subhanahu wa taala booy déglu nag ñiy wax ni ñenn ñi yéeféer lañu ku mel ni Macron ku bon kooka ñenn ñi ay julit lañu dañuy wax bu ñu wax ne lii sama mérite la ban mérite yaa xal islam ban mérite loolu moo tax islam am benn baat boo xamante bu am solo ñoo tuddee minnatullah xam nga lan mooy minna mbokku julit bi mooy xéwal goo xam dañ ci doj dañ ci daj xéwal goo xam dañ la ko jox te mérité woo ko ki la ko jox moo la yërëm la jox la ko muy minna waaw yii nag dafa bokk ci rawasib mooy déchets yi nga xamante ni naam nañ ko tuddee noonu mooy rawasib yi nga xamante ni école française bi da koy dugal ci nit ñi da lay guuxloo adduna bi nga jàpp ni yow yaa kenn fekk doo dara wallahi doo dara naam wa qala baaduhum ñenn ci ñoom daal di wax laqad sadaqa nawu kada wa kada naam laqad sadaqa nawu kada wa kada ne bidéew sangam ne dëggu na mooy lan loole lu muy tekki mooy ni jël na xewal googee yàlla wàcce ci asamaan indil ko doomu aadama yeeg mindaafoona mi muy taw gi jël na ko delloo loole wàcce taw googee ci leneen lu dul yàlla mooy ci bidéew yooyu mu ne ca loole fa nazalat hadi l aaya laaya ji wàcc boo delloo ci sharhu muslim bu nawawi dafay wax ni abu amr dafay wax ni
ليس مراده أن جميع هذا نزل في قولهم في الأنواع من اللي ابن عباس وخ ني ay yi daadi wàcc mu ne loolee tekkiwul ni ay yépp ci loolee tax mu wàcc mooy bañu ne bañu delloo taw gi ca biddéew yi ak seeni tolluwaay déedéet mu ne fa inna al amra fi dhalika wa tafsiru yaba dhalik mu ne ndax mbir mi moom nangul loolee ay kenn mënu ko firee noonu wa innama nazilu fi dhalika قوله تعالى وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون من بمن آيجي واتشي لولي لمكن نما موي آيجي واتشي لولي موي فتولك يالا دي وخ وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون لولو ويسو وانا لمي فري دينا نيواتي كلام توتي بصوبي برمبي كون بوك من والباقي نزل في غير ذلك ين من آي نيو في يب واتشي ورشي وخ جوجو نيو وخني دلو توغي واتشو توغي ci bidéew yi déedéet benn ci laay yooyu rek moo ci wàcc mooy fa toll ak yàlla fu muy waxee wa taj'aluna rizqakum annakum tukadibun nañu taxaw tuuti ci aay yi muy aay yu màgg màgg nañu taxaw ci aay yi muy aay yu màgg màgg yii nag bokk ci adillatu tawxid te nag muy bokk ci lay yi nga xamante ni yàlla daxañ na ko ci alquran yépp tawxid la waaye dafa am ay lay yoo xamante ni asalatan cëb cosaan yàlla da ko indi ci alquran wax ci alquran ngir lan ngir mu tegtale tawxid bokk na ci lay yi te yooyu ay yi wax ci tawxid ñooy ay yu gën a màgg ci alquran lépp a màgg te ay yooyu nit ñi buñ ko joxoon aq seeni aq ay yooyu naam la xadiat qulubuhum lil jabbar jalla jalalu wa azza kamalu bu ñu joxoon ay yooyu seeni aq ci lan ci settantal ko bu baax kon seen xol yëpp dina toroxlu ñeel yàlla kon boog kenn ci ñoom wallahi du jaamu keneen walis borom bi subhanahu wa taala muy aaya yu gën a mag waaw ñu bare nag ñu bare aaya yooyu bàyyiwuñ ko xel waaw aaya yooyu dalalaat yoo xamante ni yu xóot a xóot tegtal yu xóot a xóot la am moo tax gis nga mbokk jullit ñi luñ tuddee alquran al makki mooy alquran gi nga xamante ni makka la wàcc mooy aaya yi nga xamante ni ñu ëpp ci jullit ñi mokkal nañ ko mooy nit ñi liñ tuddee saar yu gàtt yi nga xamante ni yu bari ci jàkk yi dañ koy dégg ci kër yi moom la ñuy jullee gis nga ay yooyu lu ñuy gàtt lu ñu dëxañ ci ay dalalat naqliya wa aqliya ci ay tegtal yoo xamante ni yu xóot a xóot xam-xam goo xamante ni boo dawoon Sénégal ba Xorasaan ngir xam ci benn rek loolee dafay nekk voyage bu gàtt ngir nga mën a am loole boo dépensé woon sa alal yëpp pour xam ci lenn rek mu nekk loo xamante ni lu yomb la prix bu yomb nga lañ la jaayee loole waaw waaye nag nit ñi koy jàng waaye amuñu ku leen ko charal ba leeral leen ko ak li muy tekki waaye tamit joxuñu ko yitte koo xamante ni pour mën a xam loole ala kulli haal fii yàlla day wax ni fala uqsimu ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne laa boobee ñëw fii day feddali mooy ni uqsimu la wax maa ngi giñ waaye laa boobee arab da koy faral di indi buy giñ ngir lan ngir feddali giñ gi mooy déet maa ngi waat déet maa ngi waat ñenn cee ñoom ñu ne déedéet laa boobee day dàq wax koo xamante ni indi wuñ ko fii mooy wax ji nga xamante ni yéefiri ñu ko doon wax naan alquran gi lii de ay way rek la alquran gi lii de njabar la alquran gi lii de ay gisaane la ak wax yu ni men yu ñaaw yu ñu tegoon ci alquran yàlla ne leen fala la loolee lu muy tekki mooy la laysa al amru kama taqulun uqsimu bi mawaqi'i nujum mbir mi nekkul comme ni ngeen di wax naan alquran gi nangam ak sangam la njabar la nangam ak sangam la ay waylaat nangam ak sangam la yu ni men déedéet waaye nag maa ngi waat wax waaye li gën a wér déedéet du loolu li gën a wér mooy ni laa boobee ci waat gi la bokk dàqul wax koo xamante ni jiitu na déedéet laa googee ci waat gi la bokk mooy ni fala uqsimu mooy ni maa ngi giñ gu ñu feddali nga yàlla buy giñ yàlla bu waxee te giñul
ñëpp war a d'accord ndax nag wa man astaqu min allahi hadithan amul kenn koo xamante ni gën nga dëggu yàlla wax yàlla waxam kenn munul sempi waxu yàlla kenn munul ci gis ayib kenn munul wax ni yàlla lii la waxoon de waaye mbiri dem na dem boone ni loolee du noonu déedéet allah déedéet loolu mu tam waaw ku ni mel nag bu demee bay giñ moo tax kenn ci arab yi kaw arab ñu tuddee arab yi dafa ñëw dégg kenn di jàng makka di jàng ay aaya yoo xamante ni waat mu ne man ittarra rabba ala alxalf wala ala alqasam kan moo dem ba puus yàlla ba muy waat ndax yàlla ay waxam ñëpp ci war a d'accord yàlla waxam ñëpp ci war a d'accord naam mu ne falaa uqsimu maa ngi giñ goo xamante ni ñu ko fe bi mawaqi nujum lan lay giñ yàlla giñee lan xam nga man ak yow li war ci ñun mooy bu ñuy giñ ñu giñ ci yàlla waaw ñu giñ ci yàlla giñ ci turam wala giñ ci melokaanu yàlla ma ne bi izzatillahi maa ngi giñ ci kattanu borom bi wala nga ne billahi giñ ci turu yàlla wala nga ne rabbil kaaba maa ngi giñ ci borom kaaba ga loolu war ci jullit kenn warul giñ ci keneen kenn warul giñ ci keneen tub sëriñ comme ni ngay gis rek maa ngi giñ ci sëriñ sangam barki sëriñ sangam yooyu ngay dégg Sénégal loolee yëpp yonent bi mu ngi ko tuddee shirkun naam loolee yëpp islam mu ngi ko tuddee shirkun noonu la ko islam tuddee du man maa ko tuddee noonu wala diw ak wala diw ki ko tuddee loole mooy sayyidu walad adam rasulullahi salawatu rabbi wasalaamu alayhi mooy sangu doomu aadama yi di ndaw bi yàlla gi nag muy Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi salawatu rabbi wasalaamu alayhi yooyu ngay dégg dara wér ci te nag li gën a yéeme mooy ñooy wax ne ñoom ñooy kilifa diine yi ñooy wax loole démb moo ci mujjee kenn koo xam mu ngi seen jàng yooyu di waat ne maa ngi giñ ci nangam ak sangam sëriñ sangam gis naa alaxira sëriñ sangam ak sangam yóbbu na ma alaxira ba ma gis àjjana li fa nekk yëpp yóbbu na ma ci kawsar ak yu ni mel li mu wax wérul te li mu giñ tamit bokkaale la naam waaye nag yàlla moom loolee mooy mindaafoon bi kenn ci mindaafoon yi warul giñ ci keneen xoolal iblis man ba'u shar mooy balluwaay bépp monteef iblis moo gën a yées ku yées ba muy waat ca yàlla la waat fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in iblis xam nga iblis moom mooy iblis moo gën a yées ku yées bu nekkee ni moom buy waat ci yàlla lay waat allahu akbar kon nag diw ak diw mi askane diinal islam diw ak diw bi woote woo wala ñu woote ca moom ni moom kilifa diine la mu taxaw télé yi wër ko muy waat ci beneen nit doy na waar mbokku jullit bi de doy na waar mbokku jullit bi de man ak yow daal mindaafoon yi kenn warul waat ci keneen waaw ku dul yàlla subhanahu wa taala waaye nag moom borom bi lu ko neex mu waat fii nag mu ne fala uqsimu bi mawaqi'i nujum waaw lan mooy mawaqi'u nujum coow am werante am diggante borom xam-xam yi ci firi ko werante googee nag lu ko jur mbokk jullit bi mooy nujum yi ñëw fii lu muy firi nujum yooyu lu muy firi ci laay ji ñenn ñi ne nujum yi mooy biddéew yi waaw mooy biddéew yi nekk ci asamaan di génn guddi gu jot ñu ne kon bokk yàlla ci biddéew yooyu lan la gi bu nekkee ni nujum fii mooy biddéew yi waaw ci lan la gi ñenn ci ñoom ñu ne mawaqi'u nujum mooy manazilu nujum mooy wàccuwaayu nujum yi xam nga romboon na fi mbokku jullit bi ñu wax la ni biddéew yi dañoo am ay wàccuwaay yooyu toll nag 20 ak juróom-ñett biddéew bu génn day nem ci wàccuwaay lay nekk noonu lay dem di tuxu ci di wàcc ci benn wàccuwaay di wàcc ba muy so di fi jóge ñu ne nag yàlla ci wàccuwaay yooyu la waat ci yooyu wàccuwaay yooyu la waat
ñenn ñi ne moom mu ngi waat mawaaqi'u nujuum mooy soo gi nga xamante ni bidéew yi nga koy so nekkul wàccuwaay mais so gi muy so mooy ni bu génnee ba so daal di nëbbatu ñenn ci ñoom ñu ne mu ngi waat ci mawaaqi'u nujuum mooy bu ñu demee nag ba yowmal qiyaam di taxaw bidéew yëpp dañuy fay ñuul kukk leer gi ci nekkoon daal di tas leer gi ci nekkoon daal di fay alxasan albasri mu ne loolu lay teg ala kulli haal ñii ne nañu yàlla ci waat na ci bidéew yi imma waat na ci bidéew yi seeni wàccuwaay wala waat na ci bidéew yi bu ñu nëbbatoo wala waat na ci bidéew yi naam yowmal qiyaama bu laloo nag naam ba ñu ñuul kukk leer gi ci nekkoon daal di dem naam ñu daal di fay mbokk jullit wi comme ni ñu la ko waxee yàlla moom lu ko soob mu waatee ko mu waat ci moom ci ay mindaafonam te nag li ñu tuddee qaida mooy règle bi mooy tëralin wi ci buntu wi mooy buntu yi nga xamante ni buntu bi nga xamante ni yàlla mooy buntu waat bi yàlla di waat ci mindaafonam yi mooy ni lépp loo xamante ni ñëw na ci alquran yu fekk borom bi waat ci moom loolee lu màgg la kon guddi wal layl kon bëccëg wa nahaar comme yor wa duha ak yu ni mel lépp loo xamante ni daal yàlla waat na ca moom loole lu rëy la mooy ni loole mandarga gu rëy la goo xamante ni dafay tegtale ne yàlla moo ko bind waaye day tegtale ne yàlla rek moom waaye day tegtale ne yàlla rek la ñu war a jaamu lii nag di biddéew yi mbokku jullit ñi biddéew yi nekk ci asamaan ñun ñëpp xam nañu njëriñ gu mag gi nga xamante ni la ci yàlla def njëriñ gu mag gi ci yàlla def ñeel ay jaamam bokk ko ne ci njëriñ yooyu mbokku jullit wi biddéew yooyu dañuy sàmm li di asamaan si ba seytaane yu jógee ci suuf di dem di yëddu ñu leen koy dóoree wala ñuy jël ci biddéew yooyu yóbbu safara googe di leen ko dóor wala ba yóbbu safara googe di leen ko dóor moo tax ci jamono yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu aley nga xamante ni alquran day wàcc biddéew yooyu bëri lool ci asamaan si ngir lan ngir seytaane yi jóge suuf di dem ci asamaan di yëddu duñu mën a yëddu lenn ba for ko ci alquran googe ñuy jox yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu aley loolu di njëriñ gu mag biddéew yooyu dañoo am njëriñ gu mag ndax nag romboon na fi ni biddéew yooyu alaamaat yuhtada biha dafa nekk ay mandarga yoo xamante ni nit ki danga ciy tegtaloo pour xam dëkk yeeg yoon yeeg yu ni mel ak yu ni mel yenn ci boroom xam-xam yi xam nga waat bii dafa am lu ñuy tuddee al muqsamu bihi wal muqsamu alayhi tey jii boo ne wallahi lan adxul al bayt maa ngi giñ ne duma dugg kër gi ci lan nga giñ ci yàlla nga giñ li tax nga giñ mooy ni duma dugg kër gi dafa am loo xamante ni ci moom ngay giñ am loo xamante ni moo tax ngay giñ fii nag ci lan la yàlla giñ mooy ci biddéew yi ci waxu boroom xam-xam yi waaw li tax mu giñ nag mooy li ñëw ci kanam innahu la qur'anun karim moo ni téere gu tedd la boroom xam-xam yi nag jéem a xam ban lënkaloo moo am diggante biddéew yi nekk ci asamaan yi yàlla giñee ci firinu yenn boroom xam-xam yi ak alquran gi mu ne lu tedd la ndax li yàlla di giñ ci li yàlla di giñ ak li tax mu giñ il faut mu am benn lënkaloo ñu ne lan mooy lënkaloo bi ñenn ñi lënkaloo yi bëri na ñu cof ci benn rek ndax buñ ci bëggee taxaw jotaay bi dina gudd ñu ne bokk na li lënkale diggante biddéew yi ak alquran gi tax mu giñ ci biddéew yi moo ni biddéew yi ñooy biddéew yi day gindi nit ñi alaamaat yuhtada biha wa bin najmi hum yahtadun loolu la borom bi wax ñoom ci biddéew yi lañuy tegtaloo pour mën a xam yoon yeeg dëkk yeeg yu ni mel
kon boog biddéew yi day gindi nit ñi ñu xam ne dëkk sangam de mu ngi féetee sangam ba ñu xoolee biddéew yi xam ne ñu dëkk sangam mu ngi féetee bët Saalum waaw moo xam nag ñu ngi ci géej gi wala ñu ngi ci jéeri gi kon boog biddéew yi day gindi nit ñi noonu it la alquran mel alquran huda mooy ni alquran day gindi nit ñi moo tax kaw suuf kenn mënu ci gindeeku ginnaaw gi alquran ñëwee kenn mënu ci gindeeku nekk ci lu leer aw ci yoon gu leer di wax lu leer di def lu leer fas lu leer kenn mënu ko loolu koo xamante ni gindeeku na ci alquran moo tax yonent bi doon wax ci xutbaam ya doon wax noom wa xayral huda huda muhammad njubi bu ci jub bu ci gën mooy jubu bi yàlla jox yonent bi te loolu nag mooy alquranul karim ak sunna kon boog alquran day gindi nit ñi ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet nujum yi yàlla waat ci ñoom ne fala uqsimu bi mawaqi'i nujum mi ne nujum yooyu nekkul biddeewu asamaan si déedéet waaye mooy nujumul quran lan mooy nujumul quran mooy ne alquran xam nga alquran ñëwul rek wàcc noonu alquran dafa nekk téere woo xamante ni day wàcc léeg-léeg saasa leen wàcc ñu dem ba diir leneen wàcc kéem xew-xew yuy xew waaw yàlla wàccee aaye wala ay ga aaye wala saar lëmb wala lenn ci saar ñu dem ba jëmmi jamono mu wàcc yooyu nag muy wàcc nag ñu koy dog-dogat yooyu lañ tuddee nujumu alquran naam wata yéefee da na wax lawla unzila alayhi hada alquran jumlatan wahida moom mii li tax wàcce wuñ ko alquran noonu rek mu ne lum lépp téere gi commencement bi ba fin bi ñu wàccee ko benn yoon déedéet loolu du xikma léegi nag nujum ñii ne yenn ci borom xam-xam yi ñu ne bi mawaqi'i nujum lu ci yàlla namm mooy waxtu yi nga xamante ni yàlla mu ngi ci wàccee alquran loolu la waat ñu ne luy gën a firndeel loole mooy laay yi ñëw ci ginnaaw yëpp ci alquran lay wax laay yi ñëw yëpp ci ginnaaw waat ji ci alquran lay wax bokk nañ ci borom xam-xam yu gisee noone Muhammad Amin Shinqiti waaye nag mën naam li gën a lëng mooy wax ju jiitu mooy nujum yi yàlla waat ci ñoom mooy biddewu asamaan te loolee la Ibnul Qayyim dëgëral te baat boobe bu ñëwee ci alquran loolu lay tekki naam loolu lay tekki gannaaw loolee nag yàlla mu ne innahu la qasamun law ta'lamuuna azim mu ne waat gi ma waat ci benn firi ni waat gi ma waat ci biddeew yi seeni so wala seeni barab yi seeni wàccuwaay wala naam lëndëm gi nga xamante ni dañ ko lëndëm ëllëg yawmal qiyaama bu taxawee wala waat gi ma waat ci waxtu yi nga xamante ni alquran mu ngi ciy wàcc yàlla mu ne nag boo leen xamoon di ngeen xam ni waat gu rëy la innahu la qasamun law ta'lamuuna azim boo leen xamoon dëgg-dëgg waat gi li muy tegtale li mu wundu ci ay maana naam li mu wundu ci maggaay borom bi subhaanahu kattanu borom bi li mu wundu ci mat gi nga xamante ni xereñam mat na ko li mu wundu ci yërmande gi nga xamante ni yàlla am na ko li mu wundu ci loolee yëpp kon boog boo leen xamoon loole di ngeen xam ne waat gu rëy la naam waat gu rëy la bu nekkee biddéew yi ni ñuy dawee ci kaw samaan ak la ca nekk ci ay xewal ñu tudd li ci alquran tudd loole day wone kattanu borom bi mu dogal loole naam biddéew yi boo ko xoolee di nga xam ne xigma bu mag xereñ gu mag moo tax yàlla bind ko di nga xam ne yërmande gu mag moo ci làqu noonu it alquran day wone kattanu borom bi moo tax baatu na di tukki benn ci midaafoon yi kenn ci midaafoon yi du mën a indi lu mel ni alquran du ci fasaxaam
nu mu fasaaxe wax ji nu mu nekkee amee wax joo xamante ni gu leer kenn mënul wax nu ni mel ni ñu tëggee wax ji du lu mu ëmb ci ay masaalix ay yiw yu ñeel doomu aadama yi kenn mënul seen constitution yi yëpp buñ ko dajee woon ne nañ ko segg jël ci bu ne li ci gën a baax ñu dajale ko muur ko muy benn constitution du tolloog benn ci ay alquran yi ak leneen li ci nekk ci yërmande alquran yàlla da ko wax yónne ko yonent bi rahmatan lil alamin ngir yaram mindaafoona mi kon bokk boo leen xamoon waat gi li mu ëmb ci ay maana di nga xam ne waat ko rëy la waay innahu la quranun karim mu ne nag innahu la quranun karim mais alquran gi innahu ku dégg arab dëgg di nga xam damir boobee innahu fan mooy mawqiam azim mutanahi fi taazim wallahi alladi la ilaha illa innahu la quranun karim tëggin wi mbokk jullit bi baat bii tëggin wi jumla bi phrase bi lii rek feesal na adduna wallahi alladi la ilaha illa ku dégg arab xam bu nekk xarf mu ne ka jox ko xaqam min at-ta'ammul xool fan mooy mawqiam wallahi alladi la ilaha wallahi lan dakkat al jibal al-qulub aqulu lak montagne xol yi mooy màbb yëpp wallahi innahu la quranun karim ne lii de ca dëgg-dëgg alquran gu tedd la wallahi mooy kasiiru xayr gu bëri yiw la bëri njëriñ la alquran gu màgg la alquran gu tedd la ndax nag alquran gi yàlla da ko teddal rëyal ko màggal ko yàlla da ko teddal yëkkati ko ci mboolem tiide mooy minan aley yàlla da ko yëkkati teddal ko mu féete kaw beneen téere bu yàlla mos a wàcc te téere yàlla yëpp a màgg alquran nag mu jël ko teg ko ca kaw téere goo xamante ni tawraat nga xamante ni téere gu mag la boo xamante ni yàlla ko bindeeg loxom yónnee ko Muusa alayhi salaam yonent yi di ci atte yonent banu Israil di ci atte day yonentu yàlla tànn ndigam boobee téere la alquran féete kaw asama la constitution française asama la constitution xawma namibienne sénégalaise wala yu ni mel asama xalaatu Montesquieu ay waxuma xalaatu Voltaire wala Rousseau wala Bakaria wala nangam ak sangam wallahi ñoo xamante ni ma sajadu lillahi sajdatan wahidatan fi hayatin ñoo xam musuñu sujootal yàlla musuñu sujootal yàlla ndegam téere yàlla yónni woon mu yey waxu yàlla yoo xamante ni law la cat amul benn gàkka gu ci nekk la alquran fiite kaw asamala nga koy jël ne da koy gaam-gaamle ak li waxu yoo xamante ni zibalat afkaaru alkafara alfajara azanadiq da koy gaam-gaamle ak xalaatinu ay yéeféer yoo xamante ni ñu ñoom kooku lañu ci kéeféer wallahi loolu mooy ñàkk a wormal ba bu ñuy waxee yàlla nee na de ci alxuraan nga naan waaye constitution bi xam nga ñun dëkku laïc lañ nekk dëkku laïc kan moo ko laïcisé ndaxte tubaab bi ñëw nañu wax la loole rek nga ne repos garde-vous loolu laa gëm ndax tubaab bi wax nañ la loole waaw yow boo fekkoon jamono ji tubaab di wax nos ancêtres sont des Gaulois kon loolu ngay wax bokk jullit wi nañu dellu si suñu nañu ànd ak suñu sago innahu la quranun karim naam yàlla moo ko yëkkati ci mbooleem téere yi mu yónni yonant yi innahu la quranun karim téere gu tedd la yàlla sàmm ko ci lépp loo xamante ni yellul yàlla sàmm ko ba nekkul sori na nekk li di njabar sori na nekk lii di gisaane sori na nekk lii di lu ñu duural sosol ko yàlla innahu la quranun karim téere gu tedd la koo xamante ni naam gu ñuy sargal la gu ñuy bàkk la ndax li ca nekk ci ñub ci xam-xam naam ci xereñ teg mbiri ci palaasam
booy tënk daal bil jumla booy tënk innahu la qur'anun karim téere gu tedd la ndax bépp yow koy jeex koy seet alquran mu ngi ci alquran loole nag wax ju leer naññi la ku xam façon nga tegtali dalalaati di nga xam yow yëpp mu ngi ci alquran i wallahi i wallahi i wallahi na mu ne nag mu taf ci mu ne fi kitaabin maknuun fi kitaabin maknuun mu nekk nag ci téere goo xamante ni maknuun mooy masturun masuun téere goo xamante ni dañ ko sàmm ko ci kenn mënu ko soppi kenn mënu ko soppi waaye ñu sàmm ko ci neen benn neen nekku ci boroom xam-xam yi nag werante nañu ci lan mooy kitaabun maknuun fi yàlla fi kitaabin maknuun téere boo xam ne dañ ko sàmm ñenn ci ñoom ñu ne mooy lawxul mahfuuz mooy alliwe gu mag gi yàlla bind mbir yépp Quran dañ ko bind foofe ñenn ci ñoom ñu ne mooy téere yi nga xamante ni malaayka ñu ngi ko yore malaayka yore nañu ay téere yoo xamante ni yàlla nu mu ko tudde suhufun mukarrama marfu'a mutahhara bi aydi safara kiraamin barara ay nekk ay téere yoo xamante ni naam dafa yu tedd la yëkkatikoo la loolu yëpp dina ñëw ci tafsir mutahhara sellal ko setal ko nekk nag ci loxo malaaka yoo xamante ni yu baax lañu ñaari wax yooyu yëpp wér nañu ñaari wax yi ñoo gën a wér mooy ni fi kitaabin maknuun mu nekk ci lawxil mahfuuz boo xamante dañ ko sàmm ci mbooleem anamu sàmm waaye nekkat tamit ci téere yi malaayka yi yore téere yooyu tamit ñu sàmm ko ci mbooleem façon sàmm yàlla nag mu teg ci laa yamassuhu illa mutahharun du ko laal téere woowee muy téere boobee ñu sàmm du ko laal lu doon ñi nga xamante ni laab nañu mu namm ci malaayka yi loolu mooy lu gën a lang ci waxu boroom xam-xam yi yenn ci boroom xam-xam yi nag ku mel ni abul abbas ibn taymiya dafay wax ni lii yàlla wax fii laa yamassuhu illa al mutahharun du ko laal ñu dul ñu laab ni laay jooju xam nañu mu ngi wax ci téere bi lawxul mahfuuz ak téere yi nekk ci loxo malaayka yi mu ne waaye loolu fii tanbihu ishaara waaye yàlla nag mu ngi bàyyiloo nit ñi xel di leen junj ni bu nekkee ni alquran gi ñu bind ci lawxul mahfuuz bu nekkee ni alquran gi ñu bind ci téere yi malaayka yore kenn du ko laal ñu dul malaayka yu laab yooyu kon it kaamil alquran gi nga xamante ni moom lañu yore ñun fii ci àdduna li yenn ci ñun mooy kenn bu mu ko laal loolu koo xamante ni laab na dem na jàpp léegi yemul foofee moom borom mi mu ne tanzilu min rabbil alamin mu nekk nag téere woo xamante ni munazzalun dañ ko wàcce mu jóge nag ci rabbil alamin ci boromu mindaafoon yëpp loolee lu muy tekki mu ne alquran waxub yàlla la yàlla moo wax alquran jibril daal di koy dégg ñëw jox ko muhammad salawatu rabbi wasalaamu alayhi muhammad jottali ñu ko salawatu rabbi wasalaamu alayhi waxub yàlla la du ay xalaat naam du ay gisin du xalaatu yonant bi du gisinu yonant bi du waxu jibril waxu kan la rabbul alamin yàlla moo ko wax léegi nag ginnaaw loolu mu ne afa bi hada al hadith antum mudhinuun waaw ndax wax ji mu namm ci alquran ndax wax ji muy alquran muy waxu yàlla antum mudhinuun lan mooy mudhinuun boroom xam-xam yi wuute ci mudhin buñ ko waxee ci cosaan ci làmmiñu arab mooy koo xamante ni dafay feeñal loo xamante ni nekkul ca moom kooku mooy mudhin waaw fii nag boroom xam-xam yi ñeni ñu ne antum mudhinuun ay mutahawina fi amri na sàggane ngeen ni sàggane waaw ngeen ni sàggane ndax alquran gu mel nii ngeen ni dem
di ci sàgg wala boog di ci ray ndigu nit ñi. Ibnul Qayyim wax ci maanaa boobe wax ci gudd mu ni alquran buñ koy tënk nekkul loo xamante ni da nga ci ray ndigu nit ñi waaye nag lu ñu war a beral la na dëgg la alquran dafa yore benn kattan quwwa boo xamante ni lu mu songu daaneel ko wallahi moo tax ki lamboog alquran aw ci alquran teeci lamboog sunna teeci kooke warul ragal gaynde njaay bay ragal leneen kooke bu àndeeg ixlaas teeci nag bu dëgg lu mu songu bi izni rabbil alamin bi izni alqadir almuqtadir lu mu songu dina ko daaneel mbir mi nag yaqin la rek am kóolute ci loolee wala ñàkk ci am kóolute bëri calcul waaye bu nekkee ni yaa ngi ko téye wallahi loo songu di nga ko daaneel te nekkul loo xamante ni dañ koy nas-nasal ci suuf alquran dañ ko war a fasta bi ma tu'mar dañ ko war a beral Ibnul Qayyim wax ju gudd goo xamante ni buñ ko doon indi fii jotaay bi day gudd ñenn ñi ñu ne antum mudhinuun ay antum mukaddibuun ndax wax ji ngeen weddi yéen ndax wax ju ni men wax ji bér ni lii dëgg la waxub yàlla la bàyyi ko ci yàlla ay lay yuy wane loolee kenn mënu ko utal app kenn mënu ko daj bari na lool ndax wax ku ñu men ngeen weddi wa taj'aluuna rizqakum annakum tukadhibun ngeen loolu romboon na ngeen jël nag wërsëg gi leen yàlla jox wërsëg googee gi leen yàlla jox ngeen koy weddi ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne mooy ngeen jël wërsëg gi leen yàlla jox sant gi ngeen waroon sant wërsëg gi ngeen bàyyi ko di ko weddi yàlla wàccee taw mu nekk wërsëg bu mag a mag au lieu ngeen sant borom bi ngeen jël taw jooge di ko askanale biddéew ak yu ni mel di ko askanale biddéew ak lu ni mel ci beneen film bi yàlla wàcce alquran muy wërsëg gu mag xewal gu mag ni'ma gu mag ngeen waroon ko sant ci loole waaye ngeen wëlbati di weddi lu ni mel alquran googe dëkkal ko fu mu dëkkul ne lii njabar la lii ay way la lii nangam ak sangam la kon bokk waxu ibn abbas bi ibn abdul wahab indi di tax mu indi ko ci buntu wi mooy laay ji wa taj'aluuna rizqakum annakum tukadhibun ngeen jël lii di wërsëgu bi yàlla bu mu leen defal ngeen waroon ko sant ngeen jël sant bi wëlbati ko def ko muy ab weddi mooy askanane wërsëg googee di taw googee lii di biddew yi te loolee dafa xaram bokk julit wi le xam na ñu yem fii ba ëllëg bu soobee borom bi subhanahu wa taala ñu ñaan borom bi subhana lépp loo xamante ni wax nañ ko fii mu nekk loo xamante ni lu wér la mu dëppook alquran sunna te yàlla rek tax ñu wax ko ñu ñaan yàlla kii wax ak kii déglu ñëpp yàlla bindal leen tiyaaba goo xamante ni dina leen ko sàmmal ba ëllëg ñu fekk ko seen balance jëf mu nekk loo xamante ni day sabab yàlla yërëm leen dugal leen ajjana baal leen di seeni bakkaar ñu koy ñaan moom borom bi mu may ñu ñëpp ñu taxawee tawxiid ci suñuy pas-pas suñuy jëf waaye suñuy wax mu may ñu nag lu ñu tuddee taxqiiqu tawxiid al kaamil mooy ñu jëmbal tawxiid bi jëmbal koo xamante ni bu mucc ayib la boo xamante ni amul lenn loo xamante ni gàkk-gàkk la ci wala wàññeeku di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu jubal ñu ci siraatal mustaqim teg ñu ci siraatal mustaqim waaye di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ni may nañ ko ci anam gu mu mënti doon lépp mu dimbali ñu may ñu tawfiq ba ñu sëmbartalaat ko ba liggéeyal ci lislaam liggéey goo xamante ni ku yembala liggéey goo xamante ni duñ ci tur wala place wala palto liñ ci wut rek mooy ajjana yàlla an gërëmane borom bi subhanahu wa taala ak izzatul islam mooy namub l'islam kattanub l'islam di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañ yal na leen yàlla yërëm baal leen seeni bakkaar baal ko mboolem jullit yi nekk barzaq yërëm leen yawwi seeni bammeel sumbaltal ci leer goo xamante ni du fay ba yawmal qiyaama waaye sumbaltal ci ay xéwalam ak yërmandeem moom borom bi subhanahu
di ko ñaan moom borom bi mu def Sénégal ak mboolem dëkku jullit ñi muy dëkk yoo xamante ni jàmm na yàlla sàmm nit ñi sàmm seeni diine sàmm seen der sàmm seeni bakken sàmm seeni alal def ko muy dëkku jàmm dëkku koom goo xamante ni dina leen dimbali ñu gën a taxawee seen diine waaye gën a yombal seen mbirum àdduna ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu def Sénégal dëkku tawxiid def ko mboolem dëkku jullit dëkku tawxiid dëkku sunna ba lépp loo xamante ni mandarga bokkaale la wala mandarga bida mooy sos ci diine gi ni mel yooyu yëpp setu ci dëkk woowee daal dencalu ci dëkk woowee ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu mu bëri Sénégal ay borom xam-xam yu bare bare yoo xamante ni dégg-dégg borom xam-xam lañu kii di ci alquran gi di ci sunna am déggin goo xamante ni ku mu jaay ayib la yàlla seetal seen xol may leen yéene yu sell waaye dëppale leen ñoom ñëpp ñu ànd liggéey rek ngir l'islam bañ a def wala wax ngir tur wala mbooloo wala benn kuréel wala yu ni mel waaye liggéey ngir l'islam jëm ca kaw ngir kaddu la ilaha illallah muhammadun sallallahu rasulullah féete kaw leneen ñoom ñu bañ cee feeñ bañ a yëbb ci mbir bi naam koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala njiit ñi nga xamante ni ñooy jiite Sénégal yal na leen yàlla teg ci siraatal mustaqim yal na leen yàlla may aafiya may leen tawxid yal na leen yàlla teg ci sunna yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi yal na leen yàlla may diine goo xamante ni diine gu mucc ayib la yàlla barkeel seeni wax seeni jëf seeni jéego def ci njëriñ goo mag ñeel askan wi waaye ñeel leen ñoom it fii ci àdduna ak fële ci àlaxira yàlla def ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy tëral ci dëkk wi le mu nekk njëriñ goo xamante ni day gën a dëgëral diine nit ñi waaye day gën a yombal nit ñi seen dundu àdduna yàlla dimbali leen ba ñu wëlbatiku wan ginnaaw leneen loo xamante ni nekkul diine l'islam jublu rek ci loo xamante ni mooy alquran ak sunna li dëppoo ak alquran ak sunna yàlla yombalal leen loolee def ko nag muy namu Sénégal yëpp nag yàlla jubale nit ñi yàlla musal nit ñi ci bëgg nguur yàlla musal nit ñi ci bëgg nguur ba li ngay bébét yëpp mooy ñu yàlla teg ci dëkk wi li ñu nekk yëpp mu daal di salfaañe bañ a antu ngir nga mën a ñëw toog yal nañu yàlla musal ci gisin gu ni mel yal nañu yàlla musal ci yéene gu ni mel yal na yàlla def daal ñi nga xamante ni jiite nañu Sénégal ñu nekk jiitu yërmande mooy yërëm xeet wi nekk nag ñoo xamante ni yàlla dina jaarale seen loxo dëkk bi tegu ci siraatul mustaqim tegu ci tawxid tegu ci sunna waaye tegu tamit ci mbir mu àdduna goo xamante ni yombal dina ci am ñeel askanu Sénégal hada wal ilmu inda Allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi mujtaba khalili rahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi ila yawmi ddin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh